des Cheikh Ibra Fall duy na boolam sotti boole ca des Cheikh Ibra Fall may na waayam may yu rëy ya ko soob wan gaay koy nëbbu wan gaay koy sopp nëbbal xoli gaay ca des Cheikh Ibra Fall may na sañ-sañ bépp waaji ko soob këpp na ay booli mbooti gaay ca des Cheikh Ibra Fall dem na dem yóbbaale gaay ko soob Cheikh Ibra Fall may na man bàyyi gaay ca des Cheikh Ibra Fall man géwél bi al aminu sa jaam defal ma mag kuy murit loolul defal ña ca des Cheikh Ibra Fall foo jógee jamaal bi benn sa kaw jamaal sa gaay ko yor jamaal ja gaay ca des Cheikh Ibra Fall yaa lewet yaa sell ñëpp nga may yaa ko ñu tàmbal ci biir ngëm génn gaay ca des Cheikh Ibra Fall ni nga mel Bamba ko def ko la bañ Cheikh Bamba lay noonu ëllëg jëm na kër ga ca des Cheikh Ibra Fall daa ko til wayal taw aw ko la soog di wan sa daar ñii di wan sa ñàng gaay ca des Cheikh Ibra Fall jógatil bàkkul ma topp la man di tëgg kay di bàkk kay bëgg ñii tey noonu gaay ca des Cheikh Ibra Fall jógatil bàkkul ma topp la man di tëgg kay bëgg ñii tey noonu gaay ca des Cheikh Ibra Fall ndam yi ak ndimbali dal na la wet ku nekk tey wër sa ñoon di teggi gaay ca des Cheikh Ibra Fall ñi nga aw mooy yoon yi waaju mi aw nga jëg ngërëm ku ko mooy ndam naa daje gi ca des Cheikh Ibra Fall maa ngi raat sa jëm gi tee nga rotal sa doom ma mos gën a xir tey moytu gaay ca des Cheikh Ibra Fall maa ngi wàccee wax ji fii ba beneen yoon del si may kañ la tey dëddu ci gaay ca des Cheikh Ibra Fall maa ngi wàccee wax ji fii ba beneen yoon del si may kañ la tey dëddu gàcce ca gaay ca des bismillahi rahmani rahim barke borom Tuuba lamin jógal bay sawar boyal situl jaara aminu situl amin ne leen ma sëñ baara lamin jógal bay sawar boyal situl jaara aminu situl amin ne leen ma sëñ baara borom jalal ak jamal kamal ga wër ko fa ne day nañ jaloor buurum Allah moo di sëñ baara ka feñ ca Tuuba te kontaan tam te jant ba tax naa jul keroog jooja waay moom moo di sëñ baara te ñeeru aminatu mooy bàkk moo ngi bëgg di nañ ña koy mbëkke teye war si sëñ baara sañ na Seex Bamba fop di xëj ko moom ko mu jur sopp na borom est-ce que Serigne Bara Serigne Bara mbàkkul géwél bi topp lay kañ a kañ dangaa wayat ndam yi kenn xamul ne Serigne Bara da dégg wut yaa ko am yaay may sa waaju la sopp ba tey yokkal ñu yow Sidil Amin Bara te wóolu moo la defal ak wóolu beeg fa ñu jëm mootum la xam mootum waxam laata xam yaa am ko Serigne Bara sañ mun na ñoomi wanooru ñoori daw ko du yoon sam su sumoo si nga yaa ngi jolli Serigne Bara sa leera daj ben ko daj ben jëpp yaa bari may te mooy may moo la may tuddal Serigne Bara sa leera daj ben ko daj ben yëpp yaa bari may te moomi may moo la ma te moomi may moo la may mayam ya Serigne Bara yaa yaatu pal yow sa pal góor ñëpp xam ko bu wér te moomi pal moo la pal tuddal Serigne Bara yaa sañ sa sañ amul ko sañ ko biir ñi ñu xam te moomi sañ-saña moom sañal la Serigne Bara xam nga lu ngeen topp yow te jàpp loolu li nga xam te moomi xam-xamal xamal la Serigne Bara te ma nga kam fóori yow ci say bayit yi nga way te law ma ma foosi ngay tuxale axbaara te mal nga góor ñëpp yow ci leer yu rëy yi nga yor te bahru anwaar yi ngay tuxale anwaara jaaxal nga gaay yàlla yow ci yoon bu jub bi nga am sirul masoon di nga aw ci géeji asraara jaaxal nga gaay yàlla yow ci yoon bu jub bi nga am sirul masoon di nga naan ci géeji asraara tu si xikam yaa ngi wala sa dënn yu mbóot yi nga yor fàqab joxel bi nga yor kër ñi ci Serigne Bara ak gëli góor yaa ca mën defal nga ay bëri mën yokkal nga nit aw manam est-ce que Serigne Bara bind na ci jaww ji kenn gisul ku gis ku ko def ku dul sa jëmm ji yow moo dul Lamine Bara te war fas di daw rocci roo mas wa def ci jibaam te teewu koo daw di wéy kookaa di Serigne Bara war fas di daw rocci roo mas wi def ci jibaam te teewu koo daw di wéy kookaa di Serigne Bara foo xam ne nii bu meree bur yàlla mer bu bégee bur yàlla bég bul ko laaj kookaa di Serigne Bara ci sopp jàppuli alquran ba muy tari ko ci seen saa jooja waaye dee leen ba mooy Bara foo xam ne nii ku mu bindal at ba moom du ca dee sañ-sañ ba waaji ko sañ xam leen ne mooy Bara ci mul ko ak malakut mu sopp ko rek dana def te lu mu def kenn du wax ci kooka mooy Bara yaa malikal mulki lii wa sant doona jawan fil mulki wal malakut mut maa di Serigne Bara Serigne Bara kuy wax ci say mbir fekk déwén du matal naa yëpp ci fii wax mu néew ci Sidi Muxtaara ku tagg bàyyi war a bàkkal doom jëkkoon ma defal ay woyu néew Sidi Seex ba Sidi Muxtaara ba tinu bàyyi bala yor xam-xam ba moo ko amee waa géew bi dal leen seenu Sidi Muxtaara moo man xalifatu seen bu mag bi def na lu rëy te man xalifatu waajuram ba Serigne Bara ni waxtu rëy loolu jëm bari ko dem dafa fees yu yëpp yow fees nga dell Sidi Muxtaara boole nga xeetu yonent ci wenn sa yi juboo boole murid yi defar waa kër Serigne Bara jaloore ginnaaw borom sa jëg yi gis na bu wér bégal nga sëñ Bamba yow bégal Serigne Bara jaloore ginnaaw borom sa jëg yi gis na bu wér bégal nga Seex Bamba yow bégal Serigne Bara dolli nga sooroon juróom-ñaar yaa ngi sappe taxaw yeesal nga dëkk bi yeesal kër Serigne Bara yeesal nga pas-pas yi may kattan ñu soobu wér la nëpp woon yaa ko fa feeñal ci sëñ Bara
yàlla na Seex Bamba may ci jëf yu rëy yi nga jëf yàggal bi Seex Moustapha Xalifa sëñ Baara lim naan ci toolu Serigne Touba bi yàlla matal itam li mu naan ci tool yi sëñ Baara Lamine tëjal te nga ñaan Seex Muntaxa gën a wér te yàgg lool barke Seex Modou Lamine Baara Seex Modou wér na Xadim moom làpp fal na nga wér te yàgg lool barke Seex Modou Lamine Baara Serigne ba Alhaaji Mbàkke Xaadimum ki fi gën na wér te yàgg fi barke waaja sëñ Baara moo gëm Serigne bi te jëbbal boppam ak lu mu am Seex Bamba yàlla na ko fay ci barke sëñ Baara ngay dem nga sëñ góore yàlla na ay mbiram gën a jëm ci bépp wet barke Seex Modou Lamine Baara salli wa sallim alal muxtaari bil umana mubashiran na bil nasmi waaja sëñ Baara subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin